أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آذر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. نيجي سورة الأنعام آية جروم ñaar fukk ak ñeent borom bi di fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeet wi yëpp yonentu ya jiitu woon ak fañ jaaroon ak seeni xeet yonent yàlla yépp ay tànneef lañ ñëpp ñu màgg lañ waaye bokk na ci tànneef yonent yi Ibrahima alayhi salaam moom la yàlla joxoñ ne yonent bi topp ko wax jullit ñi it ne Ibrahim seen maam jooju huwa alladi sammaakumul muslimin mooy ki leen tuddee ay jullit ñu jox seen bopp yàlla ca bu yàgg moo tax Ibrahim ku màgg la ci mbindeef yàlla yépp ba ci yahud yi dañ koo fonk ak di ko xëccoo di wax ne ñoom ñoo ko moom nasaraan yi noonu alquran dàq loolu ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan moom day bokkul ci yahud bokkul ci nasaraan walakin kaana xanifam muslima ku dawoon jëm ci yàlla la ku jublu woon yàlla la ku jébbaloon boppam yàlla kon jullit la woon moo tax jullit kenn gënul leen a yey ci Ibrahima alayhi salaam Ibrahima mi nag dañ koy dàkkantale abul ambiya bàyyi yonantu yi ndax yonantu yi feeñ ginnaawam bu dul ñëppit ñi ci ëpp ak njabootam lañ ay doomam ay sëtam yàlla ne wa fàttalil jàngaleel id keroog ba nga xamee ne qaala wax na ibrahim kan la doon waxal li abihi ñeel baayam azara ibrahim nag ulamaaw taarix dañuy wax ne dëgg baayam ji ko jur taarix la tuddoon kon azara mi am na ñu ne mbokku baayam la woon mag wala rakk ci baayam yoo xam ne moo ko yar méngoo woon ay mbiram ba moom la ibrahim doon wax baay mu xaw a niroog abu talib ni mu yare woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent di ko wax baay moo tax li abi nga bàyyi xel làmmiñu arab danay wax ibnu muy doom di waxit walat bu waxee walat moom mooy dëgg doom mooy koo xam ne buñ ne waladu fulaan moom moo ko jur waalit way jur kazalika buñ ne waalit mooy ki jur nit ki way juram wi ko jur biologien mooy waalidam waaye abu képp ku doon kilifa ci nit ki rek rawat na nga moromanteeg baayam wala yow yaa ko yar mën nañu wax ne moom abu fulaan mooy bàyyi diw comme mën nañu wax diw mi ibnuhu waaw boo jàngee alxuraan nag settantal gëstu da nga fekk ne doom dëgg walat bàyyi dëgg waalit ba ci wayjur wu jigéen dëgg-dëgg waalida
wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna waaye abu bëri na lu muy rot ci làmmiñu arab ci alquran ibnu bëri na rot lu muy rot ci làmmiñu arab ci alquran te jubluwoon ci dëgg-dëggi baay wala dëgg-dëggi doom arab day wax sax ibnu sabil di wax abu turab bàyyi suuf doomi yoon di wax ibnu layli doomi guddi te ku ne xam na ne jubluwoon ci dëgg-dëgg doom moo tax lii mbir tey mbir li gën a wér daal mooy Aazara nekkul moom moo jur Ibrahima ci gañoom wa id qaala Ibrahim di wax ak li abiyi ñeel baayam Aazara lu mu ko wax moom dafa judd fekk ñoom xamuñ lu dul ay xërëm wax nañ ne sax baayam moo daan defar xërëm yi ba mu commencé man dara bu baayam defaree xërëm jox ko ne ko demal nga jaay ndax ci li ñuy dund muy jaay xërëm ya njaay mu xoromu ndax bu demee danaa nit ñi ana kuy jënd lu ko amul benn njariñ loo xam ne du dégg du gis du wax du jariñ du lor ku bëgg a jënd mi ngi nii bés nag mu waxtaan ak baayam Aazara ne ko atattaxidu ndax da ngay jàpp asnaaman ay xërëm aalihatan def leen ñi ay yàlla ak yàlla nim toll lim war a doon yow xërëm yii nga xam ne yaa ko defar ñoom nga bëgg a jàppe yàlla atattaxidu asnaaman aliha ne ko inni naka man araaka danaa la gis wa qawmaka yow ak saw nit fii dalaalin ngeen nekk ci ak réer goo xam ne mubiinin réer gu bir la bu ngeen xalaatee tuuti xam ne lii ngeen nekkuwul waru leen cee nekk xërëm yi ngeen di jaamu du yàlla lii la Ibrahim wax baayam gis naa ne daal baay yow ak mbokk yi ak waa dëkk bi lii ngeen nekk ak réer la parce que li ngeen jàppee yàlla xërëm yi yéen a ko yett yéen a ko defar yàlla ne wa kadhalika ni ki noonu nuri danañu wan Ibrahim malakuuta samawaati nguuru yàlla gu nëbbu ci asamaan yi wal ardi ak suuf yi wali yakuna ak ngir na nekk moom Ibrahim minal muqinin ci way wóolu yi yàlla ne Ibrahim ngir mu am yaqin am ak wóolu gën a mën a wax ak ñi muy woo bàyyi loo leen xërëm yi ñuy jaamu dama ko ubbil malakuut dafa am mulku mooy nguurug yàlla gu feeñ gi lépp looy gis ci nguurug yàlla gi la looy dégg noonu lu bët mën a tegu lu loxo mën a laal loolu mooy mulku secret yàlla yu nëbbu mënoo koo gis mënoo koo xam loolu moo tudd malakuut waaw yàlla nag nee na Ibrahim dama ko wuññil kiiraay am na ci borom xam-xam yi ñu ne basiraam yàlla dafa taal lampi xolam gis-gisu xol bu rëy mu jàkkaarloog malakuut yépp ñu ne déet du basira basar gis-gisu bëtam bii la jox kàttanu mu jàkkaarloog malakuut yépp ak lu ci mën a am rek nee na da ñi ngi won Ibrahim malakuuta samawati wal ard muy jàkkaarloo di gis ak lépp lu nëbbu ci nguuru yàlla yi am yaqiin ci li muy woote nettalikat yi nag dañuy nettali Ibrahim bi ko yàlla defalee loolu gis na lu ne ci àdduna lu xel dajul rek gis na ko demoon na ba mënatu koo muñ moo ñaan yàlla mu delloosi ko ci xaalu di gis li mu war a gis rek mooy li bët mën a gis ndax li muy gis yépp mu di ko jaaxal waaye loola it wan na ko ne àdduna bi ndege lépp lu fi xew ak lu muy niru lu ñaaw ak lu metti lu bon ndeke lu rafet la lu baax lu jaadu la ci la ko yàlla wane benn waay boo xam ne dafa dox ba dem ci àll dem ci ndox summeeku sangu bi mu paree mu solaat ay yéreem dem fàtte fa dencukaay bu mu dencoon alal ju bari naka mu dem am ku jaar ca ndox ma yem ci alal jooju dal di koy for continuer dox doxam dem
ab diir benn gumba ñëw ca ndox ma di sangu waaja fàttaliku alal ja wàññeeku ñëw yem ci gumba bi ne ko man léegi laa fi bàyyi ko fàtte woon naa fi mbuus gu def alal ju bari anamu gumba bi ne ko jëluma ko mu ne ko ah koy yaa ko jël parce que léegi laa fi jógee kenn ñëwu fi mu wax mu ne ko jëluma ko mu song ko ba ray ko ray gumba bi dem yoonam Ibrahima mënta muñ lii ne yàlla lii nu mën a nekkee gumba bi jëlut waa ji rey na ko ci tooñ rey na ko ci neen yàlla xamal ko ne gumba bi waa ji tooñu ko ndax balaa bëtam di muuru bala koo lii di dal moom moo reyoon bàyyi kii rey ko tey moo tax waa ji defut lu weesu fayu ka reyoon bàyyam la rey doonte yëgul ne fayu na gumba bi it yëgul ne fayu nañ ci moom kee ñëw jël alal ji dem waa ji da koo mës a liggéeyloo amel ko lu toll nii lànk bañ ko woo fay ngir mu ko ëpp doole anamu fayu na alal ja doonte yëgul ne fayu na waa ji fay na doonte yëgul ne fay na moo tax àdduna bi lu fi mën a xew noonu la baaxee boo xamoon secret ba ca biir lu tax yàlla dogal lii alhamdulillahi rabbil alamin da nga ci teg yàlla di ñuy jàngal ba tey Ibrahim ak fi mu jaar ak aw nitam li ñuy bëgg a jàng nag boroom xam-xam yi wut nañ ci ndax maqaamu nazar la wala maqaamul munazara la Ibrahima da doon seetantal di waxtaan ak boppam ba gindeeku wala li muy wax yëpp lu mu xamoon la da doon wax ngir yee nit ña te mooy bi mu toogee bés li gën a wér nag mooy ci maqaamul munazara la nekk waaye du nazar lii mooy lan falamma janna bam lëndëmee ba suturaal bam suturaalee alayhi ci moom alleylu guddi gi raa gis na kawkaban bidiw maanaam Ibrahima dafa guddi mu lëndëm bidiw bi feeñ leer naññi mu xool ko mu yàgg xaal mu ne haada rabbi lii daal mooy sama borom man daal xërëm yi nit ñi yett def ci seen biir kër yi ak di ko jaayantee ka mayante gëmuma leen lu leer lee ca kaw ak nim kawee ak nim leeree haada rabbi lii mooy sama borom falamma afala bi mu suuxee bi bidiw bi suuxee nëbbu leer ga dem Ibrahima naa déet kon lii du yàlla yàlla du luy dem ak a ñëw du luy nëbboo ko feeñ du luy tuutee ko rëy xaal mu ne laa uhibbu bëgguma al aafiliina way suux yi ndax bu doon mooy yàlla ngir nim leer rek nim feeñee suux na rek ma ne du doon ba bam suuxee ana yàlla kon léegi day mel yàlla amatul wala nekkatu fi xam nga ci guddi yi dafa am guddi yoo xam ne weer wi day teel a feeñ di teel a nëbbu am guddi yoo xam ne weer wi day yéex a feeñ lool waaye man fee nekkit ba fajar di jot bu tollee ca digg ma nag day teel a feeñ di yéex a nëbbu moo tax beneen guddi wala mën naa doon ci benn guddi gi weer di door a feeñ mooy falam maara a bam gisee alxamara weer wi baasixan muy aji fenk leer naññi gën a leer bidiw bi foofu xaal mu ne waaw kay nag haada rabbi lii mooy sama borom falamma afala ba weer wi suuxee xaal mu ne ba tey lii du moom de laa uhibbul aafilin man la in lam yahdi nii bu ma gindeewut bu ma jubbantiwut rabbi sama borom la akuunanna danaa nekk minal qawmi ca nit ña addaalina ña di way réer nit ña ma doon wax ne leen fii dalaalin mubiin dañoo nekk ci réer gu bér danaa bokk ci ñoom bu ma yàlla gindeewut léegi bët sat lu gën a leer bidiw gën a leer weer feeñ muy jant falamma raa bi mu gisee ashamsa jant ba baazixatan muy aji fenk leer naññi yëkkati ko xaal mu ne haada rabbi waaw bii nag moom mooy sama borom ndax haada bii sax nag akbar moo gën a rëy du moroomu bidiw ba du moroomu weer wa bu mag baa ngi bii mooy bu baax bi falamma afalat bi jant suuxee jant sox qaal Ibrahima ne yaa qawmi yéen samaw nit
inni naka man bariwun aji dañ la set naa wecc mimma ci li nga xam ne tushrikuun da ngeen ko bokkaale yàlla. wuute bi ñu doon wax ci njëlbeen gi ndax Ibrahim ci maqaamu nazar la nekk wala ci maqaamul munaazara lii moo ko àtte yaa qawmi kon daa am ñu muy waxal. Ibrahim ci maqaamul munaazara la nekk. Ibrahim weesu na ab yonentu yàlla nga xam ne la muy xam ci yàlla ak di ko gëm ci yàlla luñ ko mooñaale la da koy ñëwaale ci àdduna mësta jaar ci réer loolu mooy dëgg. kon bidiw bi muy joxañ naan sama borom a ngi nii muy soox mu ne bëgguma lii weer bi feeñ mu ne sama borom a ngi nii mu feeñ mu ne déedéet jant bi feeñ waxul ak boppam xam na ne bidiw bi du boromam weer wi du boroomam jant bi du boroomam waaye nit ñi la doon yee nit ñi la doon wat ne seen xërëm yi ngeen tëj seen biir kër yi di ko mayantee ka jaayante ay caaxaan rek la ci caaxaan rek ngeen nekk. xool leen sax bidiw bee boog nam kawee nam leere ak lim leen di jariñ sax moom mi ngi leen di leeralal te fam nekk mu leen fay yegg bu ngeen bëggee yàlla kay am na bu nekk ne jël leen be yépp ngir jàngal leen daf leen a jaaral foofu ba bidiw bi soox mu wan leen ne luy soox ak a feeñ daal mënta doon yàlla. seet leen beneen weer wi feeñ muy leen bii moo baax weer waa ngi nii lii mooy seen borom loolu képp la leen jubloo jàngal. bu weer wi feeñee mu wan leen ne lii du yàlla de jant bi feeñ muy leen bu mag baa ngi jant bi soow muy leen ba tey bii du yàlla. kon li muy wax yépp moom xam na yàlla gëm na yàlla ci lu leer nit ñi lay wan ak di leen yee bañ xam ne lépp luñ jàppee yàlla ci kaw suuf si di ko defar ak a jaamu loolu du yàlla waaye luñ seen ci kaw mu rëy ba yéem leen ñu bëgg koo jàppee yàlla loolu du yàlla. ndax nit ñi ci kaw suuf yàgg nañoo jaamu jant bi yàgg nañoo jaamu weer wi yàgg nañoo jaamu ay bidiw moo tax alxuraan di wax ne wa annahu huwa rabbu shi'ra moom ngeen gëm di ko jaamu yàlla mooy boromam. kon du maqaamu nazar Ibrahima nekkul di setantal ngir xam moom ci boppam waaye maqaamul munaazara daa bëgg a yey ñi muy waxal ci lu leer yey goo xam ne yemul ci wax mu dugg seen nopp waaye da leen koy wan ñu teg seen bët bu ñu amee xel duñ def lu dul nangu ak gëm li mu wax. moo tax mooy leen yaa qawmi yéen sama nit inni naka man bariwun aji dañ laa mimma ci lépp loo xam ne tushrikuuna da ngeen ko bokkaale ak yàlla. kon fan laa jëm inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal arda xanifa inni naka man wajjahtu maa ngi jubale wajhiya sama kanam lilladi ñeel yàlla mi nga xam ne fatara moo bind asamawaati asamaan yi waxuma bidiw beeg weer weeg jant bi waaye li leen ëmb ñoom ñépp yàlla moo ko bind asamawaat wal arda waxuma seen xërëm yi ngeen defar di ko tabax ak a yett waaye fii xërëm yi nekk ak lépp lu ci kawam muy suuf si yàlla moo ko bind. maa ngi jubale sama kanam jëm ci yàlla moom maanaam yàlla moom rek laa gëm yàlla moom rek laay jaamu ndax moom rek mooy yàlla. xaniifan di aji sell ak njullit xaniifan mooy ku jeng laa ci lépp loo xam ne ak neen la lépp loo xam ne lëndëm la lépp loo xam ne du dëgg jeng naa wan ko gannaaw jublu yàlla jublu dëgg jublu leer. waaw arab yi ci luxa bi dañuy wax xanafa mooy maala jeng na ilal xayri jëm ci lu baax bu tomb bi ñëwee muy janafa di safaan ba mooy maala ila shar jeng jëm ci safaan. xaniifan ku sell ak njullit lañ koy firee mooy ko wan gannaaw lépp lu dul yàlla wan gannaaw lépp loo xam ne neen la wan gannaaw yéppi caaxaan jublu yàlla rek. wama ana déet man minal mushrikin ma bokk ci way bokkaale yi wama ana minal mushrikin. ndeysaan nit ña comme yàgg nañ ci jaamu xërëm donn ko ca seeni baay ak maam ya ba mu sax ci ñoom lu leen tàqaleeg moom du yomb. moo tax li leen Ibrahima wan ci bidiw wan leen ko ci weer ak jant li muy leer faw ñu jéem a dagg sant faw ñu dagg sant wut luñ fa teg. yàlla ne waxaajahu dagg sant na ak moom Ibrahim xawmuhu aw nitam
bëgg saxal ne seen xërëm ya mooy yàlla moo tax Ibrahima def naa ak ñoom la neen xaar ba bésu xew buñ fonk bu jotee ñéppay ànd dem góor ak jigéen mag ak ndaw bañ waree dem muy leen man tey damaa wéradi inni saqim damaa feebar wax na dëgg dafa feebar parce que dara gënt métti dara gënt doon feebar yeewu ci àdduna boo xam ne gis nga say mbokk sa waa kër ak say dëkkandoog say xarit ak ñépp ñu ngi ci réer goo xam ne safara la leen jëmee loolu kenn du jàkkaaroo moom ba noppi di am ak wér moo tax ma ne inni saqim damaa feebar mënumaa dem ñu dem bàyyi ko fa mu jël sémmiñ wa gor tojate seen xërëm yépp ba mu des ngandum xërëm bu rëy ba mu wékkal ko sémmiñ wi ba nit ña demee ba ñëw fekk xërëm yi yàqu tojat nañ yàlla yépp ñu ne waaw kan moo def lii kan moo def suñu yàlla yi lii man fa'ala hadha bi alihatina waaw xam nga waaye di mënta yem fii mënta weesu lii maanaam di jaamu loo xam ne yow dañ koy gor mënu ci dara mënta sax fekk boppam ba yow yaa koy xeexal yaa koy xulul man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin ak mën a tooñ am na ca saxaaba yonentu yi koo xam ne balaa lislaam di ñëw moom yedd na boppam bàyyi xërëm ndax ne daa amoon xërëmam bu rafet gëm ko lool buy tukki da koy yóbbaale bu bëggee fanaan day teg xërëm bi ngir mu wattu ko bu yeewoo dugalaat ci saagam dem benn bés nee na mu teg xërëm ba till gi ñëw yéeg ci kawam saw ci kawam mu yeewu gis ne till gi tànk yaa ngi nii yéeg na ci kaw xërëm bi saw na fi ba mu tooy ci la sadd bayit ya ne ko waaw yéen ndax yow mat nga ma borom boo xam ne ay till ñooy war ci sa kaw di la saw mënoo leen a dàq mënoo fegal sa bopp sawum till yi dootuma la jaamu daal di koy tojate damate ko sànni ni moom dootul jaamu xërëm moo tax bi ñëwee fekk xërëm yee yàqu ñu ne ku def lii am ñu ne am na ku daan ŋàññe xërëm yi de di leen wax ab sabaan sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim kooku Ibrahima tudd bañ ko laajee yow Ibrahima yaa yàqate yaa toj xërëm yi muy leen bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kaanu yantiqun xool leen seen pongal mi yenu seen mi ñu koy xanaa moom ngeen war a laaj wala ñoom bu dee mën nañoo wax laaj leen kan moo leen gor loolu yëpp Ibrahima da koy def ngir yee leen xamal leen ne li ñuy jaamu waruñ koo jaamu amalul leen njariñ amalul leen lor moo tax yàlla ne waxaajahu daggi sant naag moom xaw moo wala ba ñuy bala ñuy ñëw fii Ibrahima bi mu waxee baayam ne ko inni araaka wa xawmaka fii dalaalin mubiin ak yee yim leen yee yépp yàlla ngi jàngale ca suuratu Maryam wax yu am solo yu Ibrahima doon laabire baayam lu tax ngay jaamu loo xam ne du dégg du lor amulul la njariñ yépp di ko woo sonn ci moom waaye xam nga ne baayam gi mooy baayam Aazara ni ko yàlla waxee li abihi Aazara bokkeewul ak baayam taarix ma nga xam ne moo ko jur aw nitam di dàgg sante ak moom xaal mu ne leen atuxaajuuni ndax da ngeen di dàgg sante ak man fillaahi ci yàlla waqad hadaani te man yàlla jubal na ma man li may wax làmbutuma ko de lu leer nañ ñi laa leen di wax yàlla moo ma xamal wala aqaafu te duma ragal maa la nga xam ne tushrikuuna da ngeen bokkaale bihi ak moom yi ngeen di jaamu di ko bokkaale yàlla man ragal ma leen illa an yashaa lu dul dafa soob rabbi sama borom shay'an dara yii mënuñ maa lor dara yàlla rek moom lay soob mu lor ma lor ga kenn mënu ma cee musal wasi'a te ëpp na gën naa yaatu rabbi sama borom kulla shay'in lépp ilman ci xam-xam yàlla dara du kumpa fi moom peeg na lépp xam na lépp afala tatadhakkarun ma ndax du ngeen waaru bañ koy tiital naan ko yow xërëm yi ngay ŋàññ da ngay nangam dañ la lii danañ la laa ci la leen wax loolu wala aqaafu ma tushrikuuna bi seen xërëm yi yéenay wax waaye man ragal ma leen ndax lan benn lor mënta ñëw ci man lu dul yàlla soob te yàlla dara du kumpa ci moom lépp la xam wa kayfa aqaafu naka laay ragalee maa lii nga xam ne ashraktum yéen a ngi koy bokkaale man maa ngi wéetal di kennal yàlla yéen a ngi bokkaale di jaamu ay xërëm yu amul njariñ lu tax may ragal seen xërëm yi te yéen ragalu leen yéen ñii bokkaale yéen a war a ragal kay wa kayfa aqaafu naka laay ragalee maa ashraktum
wala taqaafuna te yéen du ngeen ragal annakum ne yéen ashraktum billahi yéen ngi bokkaale yàlla maa loo xam ne lam yunazzil wàccewul bihi ci moom aleykum ci yéen sultaanan aw lay yéen ngi bokkaale loo xam ne amu leen ci benn lay lu may topp seen bànneexu bakkan yàlla wàcceelut leen ci benn lay man ak yéen kan moo ci gën a yeyoo ragal kan moo ci war a am xel mu dal kan moo war a ragal fa ayyul fariqayni ana ban ci ñaari kuréel yi man ak ñi ma topp wala yéen kan axaqu moo gën a yey bil am ni ci kóolite in kuntum taalamuun bu dee xam ngeen yàlla ne alladina ña nga xam ne amanoo gëm nañ walam yalbisu te jaxasewuñ imaanahum seen ngëm bi zulmin ci tooñ ulaika ñooñu lahum ñeel na leen al amnu kóolute ñooñu rek ñoo am jàmm ñoo am sécurité woom te ñoom muhtaduna way gindeeku lañ aay bi mu wàccee saxaaba yi dañoo tiit jàq ñépp di jooy lu xew ñu ne ñun ndeke kenn du mucc ana kan ci ñun moo mësta tooñ kan moo mësta jaxase ak ngëmam ak tooñ te yàlla ne na alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ñi gëm te jaxasewuñ seen gëm ga ak benn tooñ ñooñu rek ñoo am amnu mafhumul muxaalafa liñ ci war a déggee mooy kon ku jaxase ngëmam ak tooñ ku masa tooñ rek du am amnu te ko amul amnu mooy texeet na safar la jëm ñu dem laaj yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yaa rasulallah wa ayyuna lam yazlim nafsa ana kan ci ñun moo mësta tooñ boppam yonentu ne leen yéen ni ngeen déggee aaya bi bokkeewu rek li yàlla di wax laysa kama tazunnuun waaw moo tax alquran yonentoo ko njëkk firi de yonent sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk firi alquran parce que lii bu ko bàyyi woon ci lënt ñoom dañ koy am seen dégginu bopp dëkkee tiit te fekk sa dëgg-dëgg jubluwu ci loolu yonent na leen laysa kama tazunnuun wa innama huwa kama qaala luqmaanu libnihi bi zulmin fii li mu firi mooy bi shirkin bokkaale yàlla luqmaan waxoon na ko doom ja ne ko yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim yow sama doom ak lu mën a xew loo mën a def ci àdduna bul bokkaale yàlla inna shirka naka bokkaale mu ne ko la zulmun tooñ la azimun gu rëy kon walam yalbisu te jaxasewuñ imaanuhum seen ngëm bi zulmin ci bokkaale ñu gëm yàlla gëm gu wér gëm gu raxul daraay bokkaale am na ku gëm yàlla waaye na mu gëmee baaxul daa rax bokkaale di dund ak loolu ba dee ca bokkaale ga kooku amul amnu kan moo am amnu mooy alladina amanu ñi gëm walam yalbisu te jaxase wuñ imaanum seen gëm bi zulmin ci tooñ waaw nga xàmmee labasa jaxase na mudaari mi yalbisu dana jaxase bokkewul ak labisa sol na yalbasu dana sol donte baat yi niroo gi niroo rek tax na seen maanaa niroo parce que yëre yi nga sol da ngaa jaxasoo moom am déet alladina amanu walam yalbisu te jaxasewuñ imaanahum seen gëm bi zulmin ci tooñ waaw loolu dafa am ci baat arab yi baat boo xam ne boo delloo ca cosaan la day nangoo doon faaxu la boole ca nangoo doon faaxi la wala sax ak faala mu nekk musallas loolu leer na jàngkat yu bari xam nañ ko fan yi nag am na kilifa goo xam ne ci benn vidéo buy tasaaroo muy wax ne wala taqrabu zina ni ko nit ñi di firee du noonu parce que nee na xaruba bi dammi raa xaruba faula mooy firi jege na mudaari'u mi yaqrubu la war a doon dana jege te yàlla waxul wala taqrubu waaye wala taqrabu la wax waaw maanaam moom lim ni wax ni njëlbeen bi wax ju wér la waaye lim bëgg a wedd nag moo weddiwul dafa war a xam ne baat bi moo nangu doon faula bi dàmmi nangu ca mudaari ma yafulu muy xaruba yaqrubu loolu jege na waaye ba tey même baat bi moo nangu xariba faili bi kasi yaqrabu
qariba jege na yaqrabu dana jege moom ngay jàng alxuraan wala taqrabu salaata wa antum sukaara bu leen jege julli fekk yéen a ngi mandi wala taqrabul fawaxish bu leen jege ñaawteef yi wala taqrabu zina daa bàyyi ko ci qariba yaqrabu aha kay jege na lay firi qariba jege na yaqrabu dana jege wala taqrabu bu leen jege waaw léeg-léeg nag bi baat yi soppi ko ci tasrif bi maanaa mi day soppeeku wàllu comme ni nga ko gisee fii diggante labisa yalbasu ak labasa yalbisu mel ni rek hawiya gii firi lan sopp na yahwa dana sopp bokkul ak hawa bu dee faala hawa mooy firi daanu na saqata rot na yahwi dana rot kon alladina amanu ñi gëm yàlla walam yalbisu te jaxasewuñ imaanum seen ngëm nga bi zulmin ci bokkaale mooy dëgg-dëggi tooñ ulaika ñooñu lahum ñeel leen al amnu kóolute wahum muhtadun te ñooñu ñoo gindeeku moo tax bokkaale ñu noonu lu mat a ragal la lu mat a sori la yàlla ne wattil ka loolu moo xam gor gim goroon xërëm ya la te jàngale ko ci yeneen aaya moo xam wan gim doon wane bidiw weer jant yépp xujjatuna sunu lay la ñun yàlla aataynaaha ñoo ko dikkee jox ko ibrahima ala xawmi ci kaw aw nitam yàlla ne loolu ay lay yu leer naññi yu leen di wan ne xërëm yi jaamu ruñ ko jaamu ma jox ko ibrahima mu mën koo layee ci kaw aw nitam narfa'u danañ yëkkati darajaatin ay daraja man nashaaw ku ñu soob ñun yàlla wala narfa'u danañ yëkkati darajaati man daraja yi koo xam ne nashaaw danañu soob ñun yàlla yàlla ne na ku ma soob ci ay jaamam maay yëkkati kaweel darajaam bokk na ci ñim gën a yëkkati kaweel seen daraja yonent yàlla ibrahim abul anbiya doy na ko rek xëccoo gi ko diine yépp di xëccoo waaw yahud yi sax ak franc-maçon yi ngir yàq lislaam ak xeex ko ay ata ngi ni ñi ngi liggéey ci bëgg a taxawal diine joo xam ne ñeneen dañ koy tuddee al ibrahimiya mu doon benn diine boo xam ne day takk jullit ñeeg yahud ak nasaraan ñoom ñëpp ñu bokk di ko defal ay congrès am na bu xewoon bu yàggul Mauritanie gii am na Sénégal gii ñu fi bàyyi ko woon dem teew ca waaye woote ba la ca biir lam nëbb yépp mooy bëgg a bennle lislaam yahud nasraan te lislaam waxul loolu lu mu wax mooy lakum diinukum waliya diini nekk leen ci seeni caaxaan bay ñun sunu diine bu ngeen nangu la gëm inna diina indallaahi lislaam benn la amul ñaar ak ñett moom rek la yàlla gërëm de waaye doy na ko Ibrahima ak yëkkati ko dara jaam jullit ñi ba léegi rek saa bu ñuy julli ñi ngi kama sallayta ala Ibrahim ñi ngi yëkkati di tudd aw turam bët bu setti julli juróom kon narfa'u darajaati man nasha wala narfa'u darajaatin man nasha inna rabbaka naka sa boroom xakimun aji xarañ la alimun aji xam la yàlla ne wa wahab naa mayoon nañ lahoo ñeel ibrahima isxaaq doom ju tudd isxaaq wa yaxquuba ak sët bu tudd yaxquub kullan képp ci ñoom haday naa jubal nañ ko haday naa kullan ñoom ñëpp baaxoon ñoom ñëpp juboon ñoom ñëpp ay yonentu yàlla lañ ñoom ñëpp doon woote jëmee ci yàlla di yar njaboot ga ak taalibe yee ci yàlla ibrahim yàlla may ne ko ñaari doom muy ismail ak isxaq jur doom mu tudd yaxquub moo tax borom bi ne wa wahabna lahu isxaq wa yaxquuba kullan hadayna waaye wa nuuxan ak nuuxit day hadayna jubaloon nañ ko min qablu njëkk ibrahima ak doomam ak sëtam yii am na ku leen fi jiitu woon bokk ci ñi ma yëkkati seen daraja jubal leen ñu daan woote ci njub muy noox alayhi salaam wa nuuxan hadayna min qablu
noox mooy abul bashar assaani aadama mooy abul bashar waaye ginnaawam noox la ñuy tuddee abul bashar assaani tur wi nag mi ngi bàyyi ko ci tuufaan ma rawat na ci ñi wax ne tuufaan mi daa tukkaloon àdduna xaw tuut labal waa àdduna ba mu des rek noox ak nit ak yenn xayawaan yi nekkoon ci gaal gi gannaaw gi ñoom ñoo juraat lépp lu ne ci àdduna bi moo tax mu doon abul bashar assaani gis nga ba tey aay bi yàlla tudd gi mu tudd fii ishaq tudd yaqub tudd noox ak ñuy bëgg a ñëw kan la ñu bëgg a wax ne moo kawe daraja mooy ibrahim lay wax ba léegi de moo tax mu tudd ay doomam tudd sëtam tudd maamam noox wa nuuxan hadayna min qablu lu lay xamal ne ci ibrahim la nekk ba léegi génn gu ko wa min zurriyatihi bokk na ci ay sëtam zurriya day firi ay doom di firi ay sët wa min zurriyatihi kon bokk na ci ak njabootam ndax mu làmboo doom yeeg sët yépp wa min zurriyatihi Sëñ Tuubaa ñaanoon na yàlla wahab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadimu yàlla jëf ju baax gi ma nekkee di ko jëf ci kaw suuf yar ci ay nit ñu nekk fi di jëf-jëf ju baax di liggéeyal lislaam di liggéeyal réew mi di yar nit ñi di leen jubbanti loolu amal saalix jëf ju rëy la ju baax yàlla nag ñu may ay doom yoo xam ne buñ fi jógee ñoom ñu mën a wéyal liggéey bi wahab lana may ñu zurriyatan ay doom ay sët yoo xam ne tuddiimu danañu saxal al amala saaliha jëf ju baax jiñ fi nekkee yaa xadimu yàlla yow mi nga xam ne yaay xadim yaay baax yi mel ni da ko leeral ca beneen xasida durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil mustafa tajtahidu ay doom ak sët yu baax zurriyatan tayyiba njaboot gu baax ñoo xam ne dañuy góorgóorlu ci beesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu am jom ñu farlu waaw ñoo xam ne bu jàng jotee dañuy am jom nangoo jàng jox njàng mi xàqam bu liggéey jotee dañuy am jom fu la dem liggéey nekk ci ak njub di jubale wa min zurriyati bokk na ci ak njabootam moom ibrahim daawuda wa suleymaana wa ayuba wa yuusufa wa muusa wa haarun mooy maami yonent yépp daawuda yonent yàlla bu mag la woon amoon a nguur doon xeex di jihaad di tasaare diine yàlla ak wooteem yàlla may ko ay doom waaye bam faatoo mu tànn kenn ci ay doomam wuutuloo ko donnuloo ko nguur ga ak nubuwa ga muy suleymaan wa min durriyatihi daawuda wa suleymaan yàlla da koo tànnloo sa baay lim doonoon yépp boo bëggee nubuwa wala mulk nguur mu tànn nubuwa ak yonantu yàlla booleel ko ñaar yépp jox ko nubuwa jox ko mulk waaw jox ko nguur gu rëy rëy goo xam ne am na ñuy wax ne nguur gi daa yilif na àdduna yépp comme niñ koy waxee ñaar ñoo xam ne mas nañoo yilif àdduna yépp di ay jullit mooy Suleymaan ak kan Zulqarnayni ak ñaar ñu masa yilif àdduna di ay yéeféer muy kan ak kan Buxt Nasar ak kan Tayib waaye loolu nag taarix day mel ni leneen lay wane am na ñu wax ne Suleymaan ak nguuram bi mu nekk buur teewul ay buur a ngi woon ci àdduna Firawna yaa ngi Misra yeneen buur a ngi seen barab ku ne di doxal jotewul ak ñoom lenn wa ala kullin borom bi may na ko nguur gu rëy gu boo xam ne rëyaay ba jéggi na dayoo ndax yëmutoon ci yilif nit ñi waaye dajee boole woon jinne yi yàlla jox ko ay yari safara
jinne ju dof doflu ci kanamam mu cawee ko caw yu metti nguur ga yemul ci rek jinne waaye da doon liggéeyloo sax xayawaan yi njanaaw yi yépp muy wax ak ñoom di jëflante ak ñoom xorondong yi di wax muy dégg waaw xam nga doy na kéemtaan Suleymaan xam li xorondong bi di wax waaye dégg wax ja rek xam nga yow xorondong yi li ñuy wax ak loo leen jege-jege mënoo koo dégg wala mas ngaa dégg xorondong buy sab mu dégg ko xam ko mën a tontu mën a wax di leeral la nit ñi li xorondong yi wax yàlla tàggatal ko ngelaw xuduwuha shahrun benn xëyam weer la wa rawaaxuha ngontam shahrun ba tey di weer waaw tey nag avion xew na avion benn xëyam ëpp na doxu weer ngontam ëpp na doxu weer waaye tekkiwul ne daa mel ni la yàlla tàggataloon Suleymaan déedéet yàlla néewul ngelaw loola xëyam ngontam weer la ci doxu nit wala doxu fas wala doxu gëlëm waaw xëyu Suleymaan daal weer la ci xëyu ñeneen ñi jamono jooju nga xam nit ñi bu ñuy tukki tànk la ñuy doxee ku xëy di dox sa tànk dox nangami fan ba am weer loolu benn xëyam la waaye bi dox ak tànk xewee nit ñi di war ay fas ak mbaam kadalika ku war fas di dawal weer benn xëyam mooy sa weer mooy sa weer woo yow bi jamono weesoo foofu oto yi xew oto bu xëy di daw weer benn xëyam noonu lay toll bi avion yi ñëwee avion bi naaw weer benn xëyam noonu lay toll jamono ngi ñëw yeneen waruwaay yu gën a gaaw avion yi gën koo dox ak nuñ mën a mel rek seen doxu weer ñoom mooy tolloog benn xëyam di tolloog benn ngontam ndax leer na loolu mooy xuduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun wa ayuba beneen yonentu muy ayuba alayhi salaam bokk na ci yonentu yi alquran ñëw ci ak dundam waaw ayuba moom safaan la ci Suleymaan yonentu yàlla yi dafa jaar ñu yàlla xéewal jox leen nguur ak kàttan ak doole ñu yilif àdduna yilif ñu bari di doxal boole kook nu booba gi dara yàquwul waaye am ci yonentu yoo xam ne yàlla leen a nattu ñoo xam ne dañoo wéradi ku mel ni ayuba mi di dund ci ñàkk ak néew doole am na ci yonentu yàlla yi ñu dëddu àdduna ba mosuñoo am dara ndax bëgguñ ko wutuñ ko waaw loolu day tax yow jullit bi lu doon sab xaal rek loo ñàkk-ñàkk am na yonentu yàlla yu gën a ñàkk foofu lu tax feebar metti metti lu tay jafe-jafe bari am na yonentu yu la ko ëppale foofu waaye boo amee xéewal ak teraanga loo mën a am na yonentu yu la ko ëppale foofu bu mu la tax a bew moo tax yàlla bépp buntu boo war a yàqu rek tëjal na la ko ayuba la borom bi tagg ci neexma al abdu neexma aka baax neexma amul morom al abdu jàmbi lu tax innahu awwaabun ab delluwaakoon la ci yàlla nattu gi li muy métti métti taxu koo caalik taxu koo weddi yàlla teewu koo taxaw ci ay farataam di jëfee ndigali yàlla daw tereem yépp kon jaam bu ñàkk moroom a ngi noonu tagg googu mu tagg ko it baat yooyu la taggee Suleymaan safaan ba neexmal abdu innahu awwaab da ci leen yàlla yi jëlee jaamu yàlla alganiyu shaakir ak alfaqiru saabir ñoo tolloo maqaam parce que ku mu ñoom ñaar neexmal abdu innahu awwaab la am àdduna ak li ci biiram di sant xéewal yi wër la wet gu ne ngay sant moog nattu yeeg jafe-jafe yi wër la wet gu ne ngay muñ ñoom ñaar ñëpp neexmal abdu innahu awwaab yow bu ñu la tànnloo ñaari bu la ci gënal maqaamam ayuba wala maqaamam Suleymaan waaw bu ngeen bëggee doon Suleymaan faw am ñu ayuba de faw rek am ñuy ayuba waaw boo gisee Sëriñ Tuubaa ca Sindiidi ba muy ñaan yàlla waftax lana kulla baabin yàlla ubbil ñu bépp bunt boo xam ne kunta faatixahu li saalixiin doon nga ko ubbil ñu baax ni bu waxoon leneen wala mu tekki leneen lu dul minal xayraati ñaan nga mën naa nangu yàlla ubbil ko buntab ayuba moo tax ko xam yàlla xam ni ñu koy ñaanee minal xayraati waaw bépp bunt boo mata ubbil way baax yi waaye minal xayraati yiw ya xéewal ya teraanga yi laa lay ñaan parce que am na ci saalixoon yi ñoo xam ne buntab nattu buntab jafe-jafe ay tartar ay tiis la leen yàlla ubbi ci la leen yëkkate
wa yuusufa yonent yàlla yuusufa alxuraan tuddee ko saar nettali xisaam benn yoon waaw yonent yi yàlla day wax ci ñoom fii beneen aaya mu waxaat ci ñoom wala beneen saar waaye xissa yuusufa benn yoon la ñëw ci alxuraan ñaaru wa Muusa wa Haaroon Muusa mooy yonent bi gën a bëri coow gën a bëri ay bagaas ak yëngu moo tax wàllu yu yàlla yi xam nga wilaaya ak ndono la ci nubuwa wàllu yu bu ne am na maqaamam yonent bu muy donn wàllu yu yi donn Muusa seen dund day ànd ak yëngu ànd ak ay bange bange coow lu bari mënuñ ci dara waaw parce que Muusa dundam gi yépp ay yëngu-yëngu la ak mbokkam ma Haaruun borom bi ne wa kadhalika ni ki noonu najzi la ñuy faye al muhsinin way rafetali te Ibrahim ci muhsinin ni la bokk yàlla faye ko barkeel njabootam gi ba mi ngi nii di kañ di yëkkati di tudd doomam ak sëtam yi nga xam ne ñëpp ay tànneef lañ ci yonent yàlla yi pareegul mu ne wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun min as-saalihin nii ñëpp ci way baax lañ bokk waaw diw nag ci saalihin ci way baax la bokk fa la tagg yem boo seetloo alquran ñaare buy wax ci nit ba dugal ko ci saalihin rek fa la wax ji yem melokaan yu muy melal nit ba melal ko ne moom ku baax la jeex na ndax baax na moom baywul dara wa Ismaila ak Ismail moom ca doomi la bokk wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan képp ci ñi faddal naa gënaloon nañ ko defal nañ ko ngëneel yu rëy alal alamin ci kaw mindee fi jamono kenn ku nekk ci ñii yàllaa ko yëkkati woon mu tiim waa jamonoom yépp jox ko ngëneel ci kaw mindee fi jamonoom yépp wa min abaihim ak ci seeni baay wa zurriyatihim ak seeni doom ak seeni sët wa ixwaanihim ak seeni bokk wajtabaynaahum ñu tànn leen wa hadaynaahum ñu jubal leen ila siraatin mustaqim jëme leen ci yoon woo xam ne wu jubla daalika loolu hudallahi muy njubug yàlla gi yahdi dana jubalee bihi ci moom man yashaaw ku ko soob min ibaadihi ci ay jaamam yonent yi niñ meloon ak liñ doon woote di ko jàngale loolu mooy njubug yàlla gi nga xam ne moo ci jubal ku ko soob min ibaadihi ñoom ñëpp nag yàlla nee na li ñuy baax baax li ñuy màgg màgg ngëneel li ma leen jox yépp bés bu ñu bokkaale woon walaw ashraku cey bu ñu bokkaale woon luy xew la xabita dana yàqu dana sippeeku daanu anum walis leen maa lépp loo xam ne kaanu nekkoon nañ yaamaluun di ko jëf buñ bokkaale woon rek toskara ñeel leen seen jëf yu baax yépp yàqu bokkaale day yàq jëf la in ashrakta la yaxbatanna amaluka bés boo bokkaale say jëf yëpp yàqu bu say jëf yàqoo lu ci topp wala takunanna min alxaasirin da ngay bokk ci way perte yi yàlla nañu ci yàlla musal ulaika ñooñu alladina ñooy ña nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere bi wal xukma ak atte wan nubuwa akuk solo fay yakfur bu weddee biha ci alkitaab wal xukmu wan nubuwa xaawulaay gaañi yonentu bu ne rek daa ñëwoon di atte waa jamonom benn yonentu mës sa ñëw di jàngale wéetal yàlla jaamu yàlla rek yem ci li nit ñi di jëflante yi moom mu bàyyi leen ci la leen neex waaye da doon taxaw ci jubbanti nit ñi ak di yar képp ko wàcc yoon mooy wal xukma jox leen nu booba muy xam-xamu bàyyi ko ci yàlla nee na saw nit waa màkk yi nag bu ñu weddee lii am na ñoo xam ne ñoom danañ ci jot te buñ ci jotee danañ ko téye ñaari loxo duñ ko mas a weddi faqad wakkal naa sant nañ tawkiil nañ bihaa xawma nit ñoo xam ne laysu bi kaafirin déet ñooy weddi bihaa ci moom yonent bi jot leen rek kàddu yàlla ñi ngay waxal ñu jàkkaarloo yow di la dégg buñ la nanguwul a gëm weddi it dana am ñeneen ñu la déglu gëm la wala sax ñu ñëw sa gannaaw fekk nga génn nga àdduna jot sam njàngale jot sa woote daal di koy gëm téye ko ñaari loxo fay yakfur
biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin sadaqa allahu al aliyu al azim